dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News dogalub conseil constitutionnel bi ñeel loi interprétative loi amnistie bi daanaka yéenekaay yépp moom la ñu xëyee Sud Quotidien ne sage yi li ñu def mooy récuser booba lépp interprétation maanaam gàntal ko yéenekaay bi ne dogalub conseil constitutionnel bi ci loi interprétative booba démb la wàcc juróomi sage yi jàpp ne mënuñoo nangu benn interprétation ci booba lépp loi nga xam ne dara lëndëmu ca fàttali nañu itam ne Sénégal lépp luy xeetu torture crime dafa imprescriptible maanaam kenn mënu koo sukkandiku ci traité ak accord yi Sénégal signé te ñu doxañ ko ci suñu charte réew mu nekk it ci déclaration des droits de l'homme bu 1789 Sud Quotidien ne loola conseil constitutionnel wax nag la muy leer teewut jur na coow Le Soleil ne moom kay c'est une décision diversement appréciée ku nekk na nga ko gisee booba lépp journal ne Ousmane Sonko njiital Pastef la mu ca jàpp mooy décision la boo xam ne jël gu rëy lay tekk ci opposition bi groupe parlementaire Pastef les patriotes ne on prend acte waaye di leeral ne victime yi maanaam ñu loru woon ci xew-xew politique yi ñu amnistie woon conseil constitutionnel dëggal na ne am nañu droit maanaam seen yelleef la ñu jox leen ndàmpaay député Amadou Ba mi sumboon booba lépp lu waaye it wax na ci dogalu conseil constitutionnel boobu jàpp ne c'est la fin de l'impunité maanaam def lu la neex te dara du la ci fekk jeex na mu ne conseil constitutionnel daal ci tënk loola la wax ci dogal bi mu jël démb yeneen woy politique yu bari nag jàpp nañu ne justice ci boppam moo am ndam Le Quotidien ne moom kay c'est une décision sans interprétation décision boo xam ne téeméeri interprétation ca am juróom-ñaari sage yi yéene kaay bi ne article bu njëkk ci loi Amadou Ba booma dañoo jàpp ne méngoowul ak constitution bu Sénégal waaye Ousmane Sonko moom jël gu rëy la jàppee loola ñim tuddee opposition haineuse maanaam ñoo xam ne dañoo am lu nu ko jàppal ko waa Pastef APR tontu ne dogalub conseil constitutionnel bi kay daaw weddi ci lu ne fang président de la république ak premier ministre am Thierno Alassane Sall ne abrogation partielle loi d'amnistie bi mënta ne yéenekaay bi ne considérant 31 bu dogalub conseil constitutionnel boobaa jur coow Walf Quotidien ne sage yi daal leer mooy fere ne nañu Pastef waaye Ousmane Sonko ca booba lépp yéenekaay gisee wut ne ma ngay wéy naan jël gu rëy la ci opposition bi Adjuma Touré docteur en droit privé et sciences criminelles ne loi interprétative bu 2024 bi daal fi mu ne mënees na koo doxal ndax conseil constitutionnel gàntal na li waa Pastef bëggoon a def di interprétation am ñu ca seppi am ñu ca dugal Jean-Charles Biagui enseignant chercheur ci wàllu science politique ne dogalu conseil constitutionnel bi daal jox na crédit maanaam mel na ni ku jox dëgg ñi jàppoon ne abrogation képp moo mën a am waaye abrogation partielle wala interprétation mënta ne tax les Échos ne les sages rétoquent Pastef et Amadou Ba l'indépendant dëggal ko ne loi interprétative bi ci boppam la conseil constitutionnel censuré l'observateur gisee ko ni sage décision yéenekaay bi ne article bu njëkk bu loi interprétative booba assemblée nationale adopté ñaari fan weeru avril atum 2025 conseil constitutionnel jàpp na ne méngoowul ak constitution bu Sénégal yéenekaay boobay di yeggee ñu kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati gannaaw booba lépp dogal bi mu wàccee tuumal opposition bi ne récupération politique la ñu doon bëgg a def Ibrahima Hamidou Dème nekkoon magistrat ne conseil constitutionnel kay article bu njëkk bu loi Amadou Ba booba la censuré booba lépp loi bu mu tuddee loi scélérate buñ doon wax interprétative Pape Malick Ndour ministre woon ca jamonoy Macky Sall ne Pastef daal ci poésie constitutionnelle la ne tribune ne ca école constitutionnelle kay la juróom-ñaari sage yóbbu Amadou Ba ak Pastef ca point actuel Amath Thiam juriste consultant président justice sans frontières ne conseil constitutionnel kay daa corriger ay dérive maanaam ndëngte yoo xam ni législateur bi bëggoon na koo def muy Amadou Ba mi sumboon loi interprétative loi amnistie booba lii quotidien tuddee ko un cinglant revers maanaam nërmeelu gu rëy ci waa Pastef Direct News ne waaye dogal booba it wane na ni ba tey justice su réewum Sénégal mi ngi taxaw ca l'info opposition bépp taxaw di yuuxu ndam waaye yor bi daa jàpp ne booba lépp opposition daa dóor boppam bal ci tànk yéenekaay bi ne conseil constitutionnel joxe na ndigal ngir ñu topp Macky Sall ak defkati ñaawteef yi ne woon ci nguuram te laqatu woon ci ginnaaw loi d'amnistie booba mu tëgg source a ci werante booba dox diggante Pastef ak opposition bi ñeel dogalu conseil constitutionnel booba soxal loi interprétative loi amnistie bi nee na am na ci koo xam ne daal day caaxaan yaana un qui plaisante la booba lépp journal wax réew mi quotidien moom lam wax ca booba lépp dogal mooy le conseil constitutionnel assagi Pastef laas tuddee li juróom-ñaari sage yooye def camouflé waxtu woowa ca l'informateur Babacar Mbaye Ngaraaf tuddee loi interprétative loi amnistie booba loi kenn bëggul rafetloo noona dogalu conseil constitutionnel bi ko gàntal Alioune Tine ca Vox Populi it ma ngay rafetlu booba lépp dogal ne lii wane na ni Sénégal mi ngi dox jëm ci dëgëral état de droit yéenekaay booba na juróom-ñaari sage yi daal ñoom droit la ñu wax waaye wax ji ci
topp yépp diggante opposition bi pouvoir bi ak société civile bi la ne ndax ku ne nga naan moo am ndam président Pastef Ousmane Sonko ca booba lépp yéene kaay sax ma ngay jubile Ayib Daffé njiital groupe parlementaire Pastef naan ñoom it seen xol sedd na ndax li ñu bëggoon rek mooy ñi fi defi ñaawteef tuur deret bañ a rëcc ndax luwaab Macky Sall booba di loi amnistie bi le témoin moom naan ñu juróomi ministre Macky Sall yéey njëkk a taxaw ca kanamu haute cour de justice fësal nañu seenub liste démb yéene kaay bi ne Moustapha Diop la Mansour Faye Aïssatou Sophie Gladima Ismaïla Madior Fall ak Salimata Diop yéene kaay bi ne levée immunité parlementaire maanaam yëkkati mbalaanu kiraayub Moustapha Diop ak Salimata Diop ajjuma ñaari fan weeru mai lanu ko jàpp ajjuma juróom-ñetti fan weeru mai ñu voté mise en accusation bi Ismaïla Madior Fall ca boobalépp yéene kaay naan mbetteel gu rëy la am gis turam ca listub juróomi ministre yooyay taxaw ca kanam haute cour de justice laas ne loowub juróomi ministre yu njëkk kay takk nanu ko ba teg fas yéene leen a awale ca kanamu haute cour de justice source a di ñu wax la mën a fekk yooyale ministre ci yóbbu giñ leen di yóbbu ca kanamu haute cour de justice libération ne maa leen di wax li tax Ismaïla Madior Fall bokk ci ministre yooya war a jaar ca kanamu haute cour de justice yéene kaay bi ne dossier corruption bu rëy moo ko ca boole te la ko gën a taqal nag journal bi ne ab témoignage la maanaam seede gu jóge ci entrepreneur te directeur des constructions des palais de justice dëggal ko yéene kaay bi ne assemblée nationale nag taal na machine bi war a wal garde des sceaux ba woon ministre de la justice ca jamonoy Macky Sall ak yeneeni ministre woon di Mansour Faye Aïssatou Sophie Gladima ak Ndeye Saly Diop Dieng yéene kaay bi ne ñooña ci mbiram fond covid lanu leen di topp coowal covid googa enquête ne moo daaneel ñu tuddee woon baron du riz maanaam ñu ràññee woon lool ci njënd ak njaayum ceeb journal bi ne Moustapha Ndiaye Hachem Rayane Mohamed Dieng ñoom ñépp yoon ak leen di yootu juge bi nag la muy yootu moom mooy ñaari milliards yu teg juróom-ñaar téeméeri millions ka ëppale ca mooma lépp mbir journal bi ne mooy patron u Planète Kebab l'observateur yi dikk ci importateur yu ceeb yi di Hachem ak Moustapha Ndiaye ñi ñuy topp ci fond covid yooya yéenekaay bi ne Rayane Hachem moom benn milliard bu teg juróom-ñetti téeméeri millions la joxe Moustapha Ndiaye joxe juróom-ñaar téeméeri millions Mohamed Dieng ak Aliou Sow yéenekaay bi ne ñoom ñi ngi xaar tey compléter seen consignation maanaam xaalis bi parquet jàpp ne war nañu koo joxe ngir yaakaara am bàyyib négandiku Vox Populi waxtu woowa naan ñu ñi nar a jàpp kay boo mayiwul mooy wayjuru gone yi taxawaalu ci mbedd mi journal bi ne démb ca conseil des ministres premier ministre Ousmane Sonko xamle na ni bëggatul gis benn gone ci mbedd mi te it képp ku ñu fa fekk danañu enquête ba xam ana kan moo la waroon a téye moo xam sa wayjur la moo xam sa tuteur la te ñooña mu ni it dàquñu sax ba yoon topp leen mu teg ko ci àq ak yelleef gi gone yi am ci ñu toppatoo leen Vox Populi ne leneen lu premier ministre bëgg mu dakkit mooy yelwaan gi yéene kaay bi ne démb xamle na ca conseil des ministres moom Ousmane Sonko ne ña jóge ci yeneen ni réew ñëw fii di yelwaan danañu leen delloo seeni dëkk ña dëkk fii di ko defit danañu ca jóg Augustin Senghor dana jóge ca bopp fédération sénégalaise de football am déet ñuy sport ne assemblée générale élective bi daal ñaari fan weeru ut lañu ko jàpp boobaleb yéene kaay fësal ci xëtam gu njëkk ñiy yóotu photo yëpp Augustin Senghor mooma Assane Diaw moom tribune sport ne saison wam fii lay yem ndax démb dafa am fracture maanaam tànk bu damm ñu di ko ñaanal wér di leen ñaanal yéen yendoog jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carré Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carré Nature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.